بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر. mbokk yi C3S mi leader ci fourniture d'aluminium, verre, inox, fer forgé, panneau composite ak lépp luy taaral seen ay dëkkuwaay mooy ànd ak yéen ci màggalu Touba 2023 di leen may seen émission yaru ak yare. auzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi wa kafaa wa salaamun alaa ibaadihi llaziina stafaa waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshidaa. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jiital si nuyoo bi Mawlana saaxibal fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullah wa raa, waaye di nuyu itam mboolem kilifa yi dinañ fu ñu mën a nekk di ñaan borom bi tabaaraka wa taala sàmm leen te aar leen. di nuyu itam mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñuy topp di ñaan borom bi tabaaraka wa taala dañu fi defal lépp borom bi defal ñu ak dégg ak topp. di nuyu itam suñu mbokk daara mi nga xam ne moom la ñuy àndal ci émission yaru ak yare Serigne Makhtar Kébé mu Cheikh Saliou Mbacké, waaye di nuyu itam sëñ Moustapha Sarr suñu caméraman bu jàmbaare bi macha allah, waaye di nuyu itam ñi yombalal liggéey bi nga xam ne tasaare l'islam rek lañ si jublu muy compagnie Serigne Seck Sénégal. di nuyu baax itam Cheikh Mouhamadul Fadil ñuy si Ndam Touré ak mboolem ñi liggéey si daara ji. di nuyu baax itam waa Yaatal Bind Alxuraan ñëpp rawatina commission scientifique bi nga xam ni Serigne Khadim Ndiaye moom moo koy taxaw. xam naa mbokk yi ni ñu ko baaxoo def dañuy bàyyi sëñ Makhtar Kébé incha allah mu nuyoo ginnaaw bi ñu ñëw ak nag ci tomb bu am solo mooy man huwa Cheikh Ahmadou Bamba, kan mooy Serigne Touba Khadimu Rasoul, ci nañ ko mën a portale ba mën a roy ci moom ay jikko ginnaaw boo xamante ne sëñ Makhtar nuyoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp di jataay yi nga xam ne mu ngi itteel màggalug Tuuba, kon borom màggal gi waxtaane ko dana doon mbir mu am solo. ñi ngi tàmbalee nuyoo beeg siyaare bi nag ci saaxibul fadila al cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko siyaare bu baax Mbàkke ko ñaanal ak wér ak yàgg tekki njabootuk sëriñ bi ñëpp ak taalibe yeeg bokki jullit yi ak bokki réew mi. di tàmbalee nuyoo bi itam ci sëriñ Mbàkke Sourang sama mbokkum daara, di ko siyaare di siyaare sëriñ Omar Silla, jaar na fi démb ci ay taxawaay yu rafet. di ca teg sëriñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy suñ technicien bi sawar lool, waaye beral waa C3S seenum nuyoo ka ca bopp ba di alaaji sëriñ Seck, sëriñ Fallu, sëñ Daam ak personnel bi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ñëpp bàyyiwuñu kenn. ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp itam ci jumtuwaayal xarala yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. waaw ginnaaw nuyoo bi sëñ Makhtar xam naa dañuy ñëw ci tomb boo xam ne xam naa xajut ci ay waxtu, waaye jëlale naa nag ay minutes. waaye dafay aaja itam ki nga xam ne moom la ñuy waxtaanee toujours ñu di ko tudd nga jox ñu si moom ay melo ngir ñi ko xamuloon xam ko, waaye ñi ko xamoon itam xam ni mooy moom ñu mën ko roy. mooy question man huwa Cheikh Ahmadou Bamba, kan mooy Serigne Touba Khadimu Rasoul. dana ko indi taarif daqiq ci lu gàtt. xamle bu sew daal. waaw xamle bu sew. turam wi day mel ne mësul woon a am bi mu amagul. bu ne Cheikhul Khadim fii ne ki ko mës a dégg daana dégg tur yu bari, waaye loolu du toq ci bu bees la. jëmmam ji bu ñu ko indi woon tey nga jël ko yóbbu ko ci ñoo xam ne duñ ay jullit, boo leen ko wonee danañ am benn tiitaange ak gis-gis bu ñu am bu bokkut ak portale yi nga daan am daan leen ko yët. kon koo xam ne aw turam day foq nopp, ab gisam di delloo si bët mu settantalaat li mu doon gis, kon kooku ku exceptionnel la. maanaam ku istithna yi la, ku raar la. nga xam ne kon ñàkk xam sëriñ bi du tax boo gisee photo bi nga defe ne rek ña nga daan gisa déedéet, il faut que nga ne kii ku mu doon. man huwa da
kooku doy na sëkk ci kon nit la koo xam ne ni ko yàlla def. Cheikhul Khadim nag moo gën a àdduna 1270 ci gàddaay gi tolloog 1854 ci famille boo xam ne famille xam-xam lañ masa doon. kate booba di Maam Mor Anta Sali doy na rek ñu ne la qaadi la woon ku jeexaloon xam-xam yépp la. ka ca des di soxna jaaratullahi Mariama Bousso di ko xam ne 33 ans la dund te boo dee dégg turam yi da ngay defee ne borom 90 ans la kooku it ba tey bu dee yaay la ba noppi nag ñoom ñooñu nag di ñooñu xam-xam ndax soxna maam jaara borom xam-xam la woon di jàngale téere yépp ndax ma ngi ko jële woon ci soxna astawaalo may way juram waaye da caa teg di xaafida ci alquran mokkalin mu dem dayoo kon ñoom ba liñ tudde néegi xam-xam lañ naka jekk njëkk dikku sëriñ bi boo xoolee suñ mbokk yi naari gànnaar yi niñ melale sëñ bi nga xam ne kon liñ wax rek dara du ko dindi shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran rahiman qaanitan awwaaha kooku rek moo indi photo bi maanaam kuréel yëpp seere nañ bu ñu ne ay kuréel nag pëla nga ca biir naar saraxule joolaa ñëpp seere nañ ci nekkuk sëriñ Tuubaa di barran di aji baax te Iisaa ibnu Maryam lu mu am wa barran bi waalidati yonent sax loolu lañ ko jëkk a sant qaanitan di ab jaamukatu yàlla inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xaniifan walam yakun mina mushrikiina shaakiran li an'amahu ijtabaahu wa hadaahu ilaa siraatin mustaqiim masha Allah waddaakiriina Allaha kasiiran ngoog kon kii li ma waxoon ne diqqatul wasf mënu ko weesu shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran rahiman maanaam kuréel yëpp qaanitan awwaaha allahu akbar qaanitan awwaaha loolu ndax kenn mën naa waxat lu gën a kenn du ko wax sëñ Mbàkke lam ca teg mimman yara nafal anaami faridatan mimman yara nafal anaami faridatan fii dahrihi waddaakiriina allaha allahu akbar maanaam ayo nee na moom Sëriñ Tuubaa mi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ne jëriñ mbindéef yi munta ñàkk diirub jamonoom nag ñu ne xam ne ñu ngi ko limaale ci ñi nga xam ne addaakiriina allaha kathiran waddaakiraat a'adda allahu lahum maxfiratan wa ajran aziima kon dëkkal na sëriñ bi fa mu jëm bala mu faa dem allahu akbar kon kooku li ñu tuddee diqqatul wasf ci adab mu ngoog kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa ci xamle ñu duggaat ndax 25 minutes bu fàtte ne bëriwul mel ni Abdoulaye Salim wax na ko lu mel noonu de fa fi ay ardin kunta yantaabukal wara nee na suuf soo nekk waaw nit ñi fekk la fa wala wa xalfa ard siini wa tiin nee na boo demoon ba ginnaaw siin nga dëkk baa nga dem ba ginnaaw tuuti nga toog fa itam sallaaw nit ñi fekk la fa isa kunta fi barrin atawka rikaabuhum wa in kunta fi bahrin atawka alal fulki foo dëkk si jéere ñu takk ay gileem fekk la fa foo dëkk si ndox mi ñu war gaal fekk la fa parce que xam na ne za nafain bi laa dara njariñ doon rek lor la ok aywa Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa ñëw ci benn jamono joo xam ne ju doy waar la bi muy gane àdduna war a tàmbalee jàng réew mi amuloon istiqraar équilibre tun bul fàtte ne jànge na Kajoor ba yàgg mu jóge fa dem Saalum la ko waral mooy xeexu Maba Jaxu Ba te la Maam Mor Anta Sali àndoon dem foofu ba fa lay waral poroxaan jooju politique bi awutoon yoon Sëñ Tuubaa am na xissa bu ñu koy nettali mu ne ñaar ña ma gisoon ñu àtti leen àtteb rey taxaw ci ron garab gi rëy leen nee na fa la ko desoon ci àdduna foofee ci ron garab ga fa la ko wàcc kon nga xam ne bii abim maam injustice daal injustice maam la gis maam bàyyi àdduna moo tax kooku da xanaa bu doon léegi moom yàggaa naa day la ilaha illallah muhammadu rasulullah bi ki des léppam da koo góorgóorlu bi tolloo ci jàng yombut moo mujj àggale allooy boppam ci ak doxoom ak pas-pasam Maam Mor Anta Sali jàngal na ko arut ba toll ci feebar bu metti dane
bi muy nekkee ci biir feebar bi lim ne woon siiw rek muy wér ba eggaleel sëriñ bi arut bi bi mu noppee sëñ bi ne ko far naa ko eggaleel sama bopp macha allah mu ne ko waxal ma dégg bi mu waxee membre antal ne ko xame naa ci sa biir arut bi lu ma xamul woon ba may jàng arut loolu kemaan la di kon yooyu loolu xam nga fahamani alim wal xabir moo tax min ajli sa faaraqani tadbir li muy wax nii dañu war a wax ne dañu war a wax xam ne dundoon na ko njëkk sama koy wax waaw kon nag bii a bi mu nekk bii a mutaqalliba la temps la boo xam ne sësut fenn melut nen waaye nag moom kenn la teg bët ci bii a bi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla mi ko bind bu ko fàtte li ko ci yàlla defal it Lat Joor daana ñëw kër sëriñ Mamor Anta Sali su ma saa na ñëw ca kaw lalu Mamor Anta Sali ba lay toog baaxoo ko bis mu ñëw fekk fa Mamor Anta Sali sëñ bi di jàpp sànni ko der bi ne ko toogal mu ne ko ah Mbàkke sa der bi kay duma ci toog léegi nañ xalaat foofu koo xam ne bu duggee sa néeg bàyyi ca kaw lal ba lay toog fekk la ngay jàpp nga sànni ko der bi ne ko tee ngaa toog foofu xaar ko ba mu ñëw mu ne ko yow xalaatuma toog ki sab der kon am na benn faariq ci nekkul baayam macha allah ba ca des nag métier mu teel koo nangu dugg baa génn ba lépp ci dund way juróom mu góor lenn rek la waxoon ne moom lay féetewoo muy jàng ak jàngale sëñ daam loo Abdourahmane ba muy ñëw kër Maamor Anta Sali jàng ko fa andi woon bi mu ñëwee Maamor Anta Sali ne ko sëñ bi mën na lay jàngal moo tax bi sëñ bi wootee ñetti at la sëñ daam Abdourahmane loolu moom la ko sëñ Tuubaa magee ba mu ne ko damay woote la ko ne yow mosuma jaar ak yow ci lu lënt doo ma ci jëmee daal di koy jox boppam kon moom ay taalibeem buñ xam jikkooma ko melam propagandul kenn mu teel a xam fi mu jëm daal waaw xam nga day wax ne mën a waaxu xam fi nga jëm da ko gën ok mën a wax man daa ñëw xam fi mu jëm daa xam fi mu jëm moo tax fu mu mas a dem tàmbalee ko ca ba muy gone alifan nuska wala ibadata wala xel wala taflan wa hakaza nujabaaw wallaay ndeysaan maam Mor Jaara safala soxna maam Jaara maam bi mu doonee gone la miin yooyu yëpp miin jaamu yàlla ak wéetal yàlla nee na nag ku nar a baaxate ni ko imam Busayri waxee waaw nee na ku nar a baaxate noonu ngay mel waa gasa nujabaaw mooy ku nar a baaxate rek noonu ngay mel maa lam anhu maa lam yufidi lam mos a jublu lu am njariñ tey loolu nga wax sax Seyd Alaaji Maalik Si rahimahullah seedal na ko nee na ko mboolem wàllu yi kenn ko jaar nga ci looy waaw loo xam dañ naan bu ma sañoon du ma ko def ba mu des yow ba mu des yow léegi nag soxna jaara ba muy gone moom tout tànk woy juróom wu jigéen di soxna jaara di nettali au lieu que jant bi soo ngay léebal say gone ka cax nga leen di nettali aadaabu saalihiina wa suluki wallaay ndeysaan Sëñ Tuubaa da ko daan déglu bu déggee ñu ne gaa yu baax yi dañuy fanaanee taxaw guddi da bi saalihin xiyaamu layl mu daal bu guddee mu taxaw te kenn dala la bu ko jàng allahu akbar su déggee ñu ne maanaam li ñuy def ci weeru koor nga xam fukki fan yi bu jotee dañ koy màng di jaamu yàlla di def xiyaam moom bi muy def xiyaamu layl dala gudd jàng bu ñu ne koor mu xëy noonu àll bi woor bu mu waree mu door a ñëw ci kër gi kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci gàttal léegi nag muhimmaam li ko itteel ci àdduna mooy xam ak tasaare xam-xam tàmbalee ko ci jëmmi boppam ji ak lam daj ca xam-xam tàmbalee ko ca ñam yar daan leen jàngal xam-xam tàmbalee ko ca lim taalif nga xam ne boo xam ne woon sëñ bi ñu jël ay taalif rek def ko ay stock envoyé la ko nga nekk Arabie Saoudite wala nga nekk Qatar wala nga nekk Bahreïn boo tàmbalee wax ci mbirum sëriñ bi te xam li ngay wax da nga xam ne kii kët ma nga tànq ci ñu njëkk ña waaye nag moo leen ëppale boo amee tawfiq kon moom sëñ bi mënees na ko jàngale ci biir réew mi ku xamul dara ñu ne ko xoolal photo bi ndax sa morooma danaan déedéet mënees na koo jàngale bitim réew ku fay jaay xam-xam dinaan ko xoolal ki wax lii ba xam mën ngaa wax lu mel ne ndéet danaan la déedéet loolu lañ tuddee ganiyun anil bayaan wala ganiyun anil taarif koo xam ne jëru nga naan ma nga ne mu ko gis ga rek dan la doy aynuhu furaaru ok bismillah waaw loolu mooy kii bi maanaam si buñ ne man wa Cheikh Ahmadul Khadim jubluwun si comme bi ñu xam nga ne nangam boobu day mel ni maanaam booy na noppi nit ñi waaye dañ ko bëgg laajte ko ci jamono ji ñu toll nii ci taxawaay bu àddina musaa lënt bu kenn musaa taxaw imposé doole moom bu ñëwee nan lay màbbee loolu ba taxawal dëgg xam nga xadamtu baaxulan bi xaqin fa sahaq am na bu mel noonu waaw bu ko defee yooyu moom la ñuy soxla ci comme portrait Serigne Touba ci boo ko soxloon ci jamono ji li nit ñi dund ci loo xam ni atte yu tegul ci aw yoon la
ak ndëngte la ñàkk pratiquer l'islam la moom yooyu bu musaay ñëw gis ku koy def nan lay dindee loolu. lu mu mas a bañ ndax xare Samba Sadio ba moom ñëpp dégg nañ ko ci Ahmadou Cheikhou Ba. ci kàngam yooya. ci kàngam yooya. la fa xewoon nag ginnaaw ba la fa Lat Joor jàppoon ci ay jaam ak ka ñëwoon ci sëñ bi di jébbalu si wan ko ne ko sëñ bi ne ko loolee ñuy def tegewul ci yoon. taxawal foofu. Ibrahima Kër. ku toll ne Lat Joor ak borom saaxibul qusuur nga xam ne ay palais la amoon am ay dak am ay chef de canton ñëpp di sosu ci moom yow miy bëgg a wax qadiya bi question bi fa nga ne néegu ñax la boo xam ne mardital bu ñu tegoon beneen almer rek nee ba tàkk. il faut nga gam-gamle ñaari position yi. ak qaadi ma jaxate ci xam-xam. ak qaadi ma jaxate maanaam mu dugg ci ñaari pouvoir war a mabbu ab àtte. léegi nag nga ne lii du ni te léew yow mi ne du ni xaalee ko àtte woon ma ngi ko àtte loo nit ci li saalixi Lat Joor ci intérêt Lat Joor la ko àtte woon nga taxaw ne du nii sëñ bi foog nga taxaw foofu day mel ne benn màngaan maam sajaa maanaam fi la mën a yem fit wi parce que fi nga wax yow daa mel ne palais de la république nga nekk Fuuta am fa say nag ya fa ay quelque néeg dal ci kaw palais mu jaral la nag lu ne te kat mu sàmmonte feeg yaar xaali mii wax ji li sëñ Tuubaa di weddi wax ji weddiwul jëmmi xaali ji fu mu ko fekk dana ko ormaal ndax teggin jaag worma ji ngir Maamor Anta Sali Lat Joor mi wax lu wax jee tam sëriñ bi xamal na ko ne ko yow maag yow séqu ñu dara ci àdduna loolu ku ne dem tax na keroog bañ bëggee mbir ma leer ci ngan lañ fekk goo xam ne xaali da ko ànd ak Lat Joor jege foofa sëñ bi ñëw di ko siyaare si en tant que naan ko daal damaa ñëwoon di la siyaare si yow xaali en tant que sama wala réew bàyyi min ahabi rajul an yasila rajul ahlu wuddi abi inna min abbaril birri waaw an yasila rajul abi ala kulli xaalin foofa nag Lat Joor daal di wokk xaali ne ko kon suñu occasion bañ doon wéngi-wéngile mën naa leer fii dañ ko daa wootu nanguwut a ñëw tey mi ngi nii tey ñëw na ndax woo nañ ko ba tey nanguwut a ñëw ndekete ñàkk nangoo ñëw ga dana leen moom taxaw ci buntu buur daal moo weñ ñu dem ci ay dem àll ñoo yem ak nam ko tënk ci kalimaatam yooyu foofu sax Lat Joor ak xaali def nañ ci tanaason mu ne ko waxut ak yow kii ne man waxut ak kii yow ndax yow lu bon weñ wi nga man maay dem àll yi googu njàmbaar googu bañ lu bon te sëñ bañ demee ca question ba bañ ko débattre moo leen mujj yaay ndax lañ ko wax ne ko mooy shuhud yaag maanaam témoignage yaag la tax ñu atte ba lépp dara teg bu ci yoon te bañ ko posé question wattandiku na ñetti yoon waaw ngir bañ leen a rusloo waaye bu ñu ba xuus ci nag waaw dafa leen a yey bañ ñu nangu ne kon léegi yow bu njëkk doom nga woon tey bàyyi nga ndax 20 minutes dafa li ci xaj daa bëriwul sëñ Mbàkke waaw leer na waaw kon ak bañam lu bon saxalam dëgg mu jaral ko bakkanam kan moo ko ne woon boo dajeek ñoom duñ la atte rey waaye boobu moom leer ba leer mooy dëgg du suulu mukk te sëriñ bi nekk ci kaw kon loolu bokk na ci ak bañam ay caaxaan bi ci des su ko nit masaana def ci biir këram lu ko naqari ndax booba ba fàtte ne dëkkinu aada rek la woon nit mën naa jaar ca ginnaaw ñëw defal la dara ak leneen daf daan woolu waa dëkk ba ñëpp ñu ñëw mën a leen tooñ baaxul nangam fexe ba ki tooñ xam ne moom moo tooñ waaye mboolem duñ xam ne moo tooñ kon loolu saxal dëgg ci kaw xiwaar moom dafa am mission bu mu yoroon boo xam ne moom fokk daf koy tabliix fokk daf koy jàllale fokk day tabliix daal tabliix rek moom fokk mu jotli ko ak lu situation bi laaj moom dana ko situation mën a mel kon looloo waral muy koo xam ne fu ko dëgg fekk fa la koy bàyyi te fu dëgg nekkut it mu andi ko fa te loolu feeñ na ci taxawaay yooyu parce que yi ñuy wax ni ay tomb yu am solo la ci boo koy natt si jamono ji waaw parce que nit ki ñaare bu engagé suñu boobu tabaaraka taala di dox yore risaala muhammadiya moom fokk dana am ak njàmbaar guy nekk si moom fokk ak wuuteem ak nit ñi dana am du ragal kaddu wala yaxaafuuna lawmata laa'im parce que xam na li ko tax a jóg loolu dafa mel ni feeñ na ci waajuram bi mu fi bàyyi ko waaw ñu di ko propagande pour mu dem collaborer ak ñoom Lat Joor ak nangam ya say aju waaw sëñ Taïba Ndoumbe Mar si la mooy jullee Maamor Anta Sali bi noppee ñu def discours bu yaatu ca cimetière ya muy ca barab ya bokk na ca discours ba rek ne ko yow ginnaaw li sa bàyyi xamoon xam nga lépp te it daanaka at yi mate na ko da nga ñëw ñu boole la ak Lat Joor nga féete fa féete lam daan def te foofu am na benn sew-sew xam nga nit ñi léegi
lu ñuy def lu ne dañuy bëgg ñu caméra ne wane leen buñ leen wanewul sax mën nañ leen a mere boo defee dara te statut woo leen dañ lay jëppi waaye moom gis nga bi ñu ko bëggee wane mbooloo mi ni ko ñëwul dañ leen fi ma nekk baax na ndax dañ ko bëgg a jaay am na muraat ndax bi ko waa ji ne àndu si nee na aw xaw naa yëngutu mu ne ko dama bëgg ñëw fi mu ne ko nag fi ma ne baax waaw parce que mënu maa jéggi nangam yi soxalawul fes gi moom li ko yitteelu mooy na message am dem foofee nag la mu fa wax mooy loolu moom du ma ko def xaaloo safihun ji nag moom ne dama ko def nag ñaara nekkoon ca mbooloo ñi xam yàlla xam nañ ne kii nitu yàlla la seeni xol ne xii waajaa ngi ñi bëgg àdduna it ne kii dafa malchance waaw kii dafa am benn affaire bu nekk ci moom ba mu demee la tontu nag ñene daa malchance xaalu leer kan ak xaalu safihun kon loolu moo xef boobu boo ko doon indi ci domaine politique tey bu garaaw la kaay ñu jox la ministère de la justice te yow day ñëw ci yow xanima barida amoo ci benn amoo leen looy déposé wala ministère d'état rek wala ministère d'état ngeen leen doy yomb yooyu ngeen leen doy na te bi nga nee leen doy na bàyyi woo sa kër lu ko mën a wuutu boo doon borom alal la mbaa ngay borom benn lenn mais bul fàtte ne booba sax amagul ci ay taalibe lu mat déedéet moom kay leer na ne faqul du xasbi rabbi waktafaytu bihi maanaam suñu borom doy na maa ilm xam-xam ak diine rek laa soxla amul leneen kon nag kooku nag parce que bu si dugalal leneen rek daal di mel ni ñëpp nag foofii nag fa la sole nag kon nar a nekk xalifatu rasul ci kaw suuf waaye war a nekk mursid ab jubalkat ci kaw suuf maqaama xutbaaniya gi nga xam ne des ko war a ràngoo mu war ko présenté ci kaw suuf lu ne dégg na ko nag moom daa dooj ak dafa nangam ak waaye teewut moom xam na ni fi mu jëm leer na mu jéggal leen wallaahi ndeysaan waaye lu mel noonu tam Cheikh Makhtar ci ñuñ xam la ndax booba ceddo yi la waaye boo ko jàllee tuuti si biroon daal nga xam ne ay tubaab la fa nekkal bi ñu ko signaloo mu signé xul wallaahu ahad xam nga foofu tam position bu dëgër am na fa wax na ne bi mu toogee si côté rek si la taalif ilhamu salaam googu rek fi zabbi an diinil islam kooku xam naa bu ñu amoon émission sax dañ koy tasee maanaam taalif xasida boobu ñoo ilhamu salaam yàq leen sa lu mel ni xamee ci boobu courage koo xam dañ laa jàpp ni lay prisonnier nga war a dem ngay bind note di leen xas loolu noo ko jàpp bu doon niti léegi tey buñ la jàppee leneen ngay xalaat noo def ba génn ak noo dénkaane ñu def intervention waaye yow ñu jàpp la ngay taalif di confirmer kooku am na looy doxee li nga waxoon ci njàmbaar gi ak dogu gi azimatul awliya nag ñoom dañ ne delluwaat ci ginnaaw dee leen ko gënal kal irtidaat sax la ñu dañ mel ku muta waaw kal irtidaat ba tey dee gaa nga ridda lay fal mawtu ahwanu alay su boobaa foofu mu taxawoon di def loolu muy ilhamu salaam ak la ca nekk ci ay wax ak bi mu leen koy wax moom fi mu nekk ak ñoom fi ñu nekk Sëñ Tuubaa dafa bari woon ay noonu noonu tubaab bu xonq ak noonu ceddo boo xam ne moom nguuram gi lay bañ lu ko salfaañi ak noonu sëriñ bu yaakaar ne da nga ko bëgg a dominer noonu yi dañoo bari woon masha Allah waaye noonu bi mu ci gën a mën a attaqué du kenn ku dul tubaab bi ndax xam na ne ceddo yi moom ay ceddo lañu woon démb moom la ñuy doon yi te it bu seen doole dëgëratul seen mbooloo fàq ñëw ci moom yeppaat problème effectivement ñiy jàng itam bu fekkee dañuy jàng te li ñuy jàng ñi di ko xam muy sëriñ si nañ xam ne bés bu bindee mbindam ku ko jàng da nga ko wuy si fu mu mën a nekk ñoo ñaar jaaxañu ko woon waaye nag xonq nopp yi defee woon na ñoom dañ koy génnee réew mi doo daal di koy faagaagal ba dootu ñëwati ba mukk ñoom donc la seqal terrain bi am na loo ma doon wax muy lim defar sëñ Mbàkke sëñ Tuubaa li nga xamee ne defar na ñi mu doon defar ba mu demee ci géej gi bañ def benn télégramme ne sëriñ bi génn na àdduna bu doon parti politique day tas lu mu doonoon rek day tas mais bañ ko ba ko mu yi déggee dañoo ñëw ci maam Thierno ne ko jëlal taxawaayam waaw remplaçant sëñ ma numbe mu war aw fasam dugg réew mi fu ab taalibe nekkoon mu bind sawtur yépp maam Thierno recensé waaw recensé Cheikh Ibra delluwaat ca tool ya gën a takk ndiggam ngir bañ taalibe yi di jëggaani loolu ko defaru saw nit da nga ko dégg politique waaw bu fekkonte ne tey nag defaru leen bu nee sëñ bi lenn rek kenn ku ne dem bayali baayam kenn ku ne daw ne wóop génn na waaw mais keroog ba yëf yéen tàngee ci la taalibe yi gën a takku ne ko nag li sëñ bi bëggoon mission bi na nga ko eggale yow Thierno noo ngi sa ginnaaw waaw parce que boobu ñaan gannaaw ne yaa rabbi ja'alil muridina maa fi hisnika alxasin wa chamlaj maa mbooloo mi dajaloo na suude na leen tabax na leen
xamal na leen fi ñu war a jaar. waral na nag bi mu demee tubaab bi ak fu mu mën a jaar ak tubaab bi lépp tubaab bi mooy échec. sëriñ bi nekk ca kaw. macha allah ndax bul fàtte na la ko jëlee Gabon seenu arrière di delluwaat ci kër yi ba ginnaaw bu ñu gisee onju ba mbir mu rëy. waa ahlu badar lañ gis tubaab bi naan ko ñi ngay àndal est-ce que amoo ay gars yoo xam ne Sénégal boo leen soxlaa dañuy ñëw ay tappale yoo xam ne kenn xamul nu mu doon. ñu ngeen ci nanga waa di kii. loolee ca la ko teelloo si waat la kon moom duma na leen dumay zaahir ndax loolu gis ak bët la. duma leen dumay baatin ndax lañ bëggoon ci moom amuñu ko. macha allah Seyd Maxtaar loolu nga joxe ci man huwa Cheikh Ahmad Bamba ay jikko la yoo xam mënoon nañoo dem ci fond bi waaye nit ñi toujours rek da ngay waxtaan ak ñoom ci fi ñu toll ñu xam ko kon moom noonu la maanaam ab jaam la jaamu suñu borom la liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la laneen mbubb ma neen moo ko solal mudul moom yaa ko tooñ loolu la waxal boppam te itam daa féete ak suñu borom ba suñu borom wane ko lastu ajulu liltimasil maarifa nakiratan surtout wa kuntu maarifa nee na musuma wëndeelu di jaay sama bopp ngir bëgg ñu xam ma damaa wéet ak suñu borom taala taala ba mu yëkkati ma ba def ma ni ma mel ñi jamono te wana ñu yar leen itam ñu xam ko jàpp ko ndax maa lii li Baghdad shawqun la wala faas walakin yaa jolof xabitu anfaasi xaysul xalimu sawa xaysul muridu hawa sirran yutahiruhu min kulli adna faakal xadimu xadimun la yumaathiluhu man jalla aw qalla min jinnin wa min naas moo tax mu ne ko fa kullu madihin balixin qiila fi rajulin fa anta saahibuhu yaa ayyuha rajulu yépp tagg woo xam yëkkati nañ ko ba mu rafet rek ñu di ko tagge nit dañ ko tagge kooko waaye yow si Ahmadul Xadim yaa ko moom ku ko mas a xam waaw ku ko mas a xam kemt layal la nga ko xamee ragale nga ko lu toll noonu macha allah kon loolu moom mooy bind bi fonkoon suñu borom nag lool te ragal ko daye boo xam ni neexuta misaal tey loolu la daa dénkaane wadum ala taqwa ilahil bari wala tuxaalif sunnatal muxtaari na ngeen sax si ragal suñu borom te bu leen wuutee ak njàngale mu yonente bi alayhi salaatu salaam daana wax ne itam yàlla li tax ñemewuma ko moom daa gaaw a soppi ko lu ko neex rek lay mel moo tax musu koo mooy yaa xayra maahi maha junaahi maha misaahi waxta sibaay bi mu doonee tuuti ba si foog yi xam ne ndaw doo koy fo sax mbokk yi musu koo fo kon ku mel noonu xam ko te roy ko jariñoo ko pour mën a defar si àddina ak sa àlaxira mbokk yi lu am solo foofu la ñuy teg suñu baaraam di leen jox dig daje xam naa bu suba ak jàmm incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bismillahi rrahmani rrahim fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim